Purchase your tracks today. Avenue Félix ci Eboué route des brasseries Efa Sénégal mooy bombu jëral son bi def sonnerie boîte postale 737 da nga ci bët job bi la set Efa mooy bu baax bi ñun dañu ñor tabi on a gagné le pari soxlawul arbitre liggéey ñàkk teg mooy sunu slogan ba yàq der bi kay da nga ñu faa ñu fës ci gal teg indélébile du dañ kontaan si yéen kontaan naa si yéen job bi nice na respect ata année de service gàcce nga lama kontaan naa si yéen job bi nice na respect ata année de service gàcce nga lama oh gàcce nga lama oh gàcce nga lama oh gàcce nga lama Purchase your tracks today. oh gàcce nga lama Carmen on dans le service c'est du peloton de surprise la centrale de Cap de Biche ñoo fa jaar bàyyi fa trace ak concession gare de péage autoroute extension ñam yaa ngi ay bene lu ñu fan kenn du ko jeex sunuy ouvrier dañu ay badee polyvalent ci liggéey kele passe partout ku fëgg sunuy partout doomu sa gantu ñu fës ci carte seen wërngal këpp du ñu maye dara kenn du rëj sécurité assurée accepte les conditions ça va durer seen job bi nice na respect ata année de service gàcce nga lama kontaan naa si yéen job bi nice na respect ata année de service gàcce nga lama oh gàcce nga lama oh gàcce nga lama oh gàcce nga lama Purchase your tracks today. oh gàcce nga lama Carmen on dans le service c'est du peloton de surprise put your hands up in the air and you go your pussy cat and amuñu ego big up seen ak Jaraaf Samba Diouf lu kër gi yaatu ñoom ñoo ko uuf on a passé le cap ku si su wax ñu WhatsApp au compte la travaux du terre na ennemi si dundu ils vont se taire shout out to cool matricule shout out to ngonko yi nigga kontaan naa si yéen job bi nice na respect ata année de service gàcce nga lama kontaan naa si yéen job bi nice na respect ata